أنت رفيق الجنان يا من يسون للمكان ولي تطيب الجنان يا خير ذكر محكم يا خير ذكر التلا بفم ذاكر تلا سغلي سوايا من خلا وليكن واكمي يا خير منذ ليرام ما خاب ذات دبري ربي يزافي فكري بك بخير طعامي. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal jàmm fii nga xam ne moom moo di Xuru Mbàkke tey ci bés bi nga xam ne rek moom moo di màggalu Xuru Mbàkke gi. Xuru Mbàkke nag nekk diggante fi nga xam ne moom moo di Touba ak Ndulo nekk tamit dëkk boo xam ne dëkk bu am histoire la rawatina nag ci yoonu Murit ndax bu ñu nee Xuru Mbàkke ñu xam ne daaray Maam Mor Anta Sali Mbàkke fii la nekkoon bu ñu nee Xuru Mbàkke itam xam ne soxna Jaaratullaahi def na fi juróom-ñetti at waaye tamit histoire bi nga xam ne moom moo gën a siiw nga xam ne moom moo doon téye sàkket wa doon ko téel Maam Mor Anta Sali Mbàkke fii ci Xuru Mbàkke xewee waaye tamit bu ñu nee Xuru Mbàkke ku ñu nekk xel dem ci Serigne Mbaye Jaxate Serigne Mbaye Jaxate moom itam taxawaay gu am solo gi nga xam ne am na ko waaye tamit njabootam gi fii nga xam ne fi la ñu nekk ci Xuru Mbàkke foofee sax la ñu denc Serigne Mbaye Jaxate ci bis bi nag dinañu ànd ak yéen ci bërëb bi nga xam ne ay bërëbu ziar lañ waaye tamit gis njabootuk Serigne Mbaye Jaxate gi ngir ñu yëkkati kàddu ci bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel seen waajur di Serigne Mbaye Jaxate ziar yu am solo yi nga xam ne mi ngi fi lu ci mel ni teen bi nga xam ne moom moo nekk ca Caaxo incha allah rabi fas yéene nañ faa egg waaye tamit teenub Serigne Mbaye Jaxate bi nga xam ne moom moo ko bënnoon loola itam fas yéene nañ faa egg ngir barkeelu waaye tamit bërëb bii nga xam ne fi la soxna Jaara doon téelee Maam Mor Anta Sali Mbàkke sàkket wa te it mu nekk histoire bu yéeme kon daal xam naa incha allah rabbi rek ngeen ànd ak ñun ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ko màggal gi ñu fas yéene cee ànd ak yéen ba dara du leen ci rëcc incha allah rabbi yaa xayra munzi liyuram maa xaaba zaata daburi rabbi yusafi fikri bika bi xayri taami. ok jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci biti réew ñi ngi fii ci Xuru Mbàkke tey ci màggal gi nekk bërëb boo xam ne nag bërëbu ziar la waaye tamit nekk bërëb boo xam ne bërëbu sàkku ñaan la ndax bu ñu nee Xuru Mbàkke rek ñu xam ne mooy bërëb bi nga xam ne fi la ñu denc fukk ak benn ci doomi Serigne Touba waaye bu ñu nee Xuru Mbàkke am na ci lu bëri loo xam ne ci histoire fii la xewee diggante Soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali waaye tamit ku ne Xuru Mbàkke ne Serigne Mbaye Jaxate werekaanu Serigne Touba. donc tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ñenn ci njaboot gi ngir bés bi nga xam ne moom la ñuy dundal bu ko defee itam ñu yëkkati kàddu daal di jëmale ci bés bi. sëñ Jili Jaxate nekk kenn ci njabootuk Serigne Mbaye Jaxate gi Serigne bi ginnaaw bi ñu la nuyoo ñu bàyyi la nga yëkkati kàddu. ginnaaw bi ñu santee suñu borom tabaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Seexuna Ahmadul Xadim di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa suñu borom yàggal ko bi te may ko ak wér mboolem naal yi yéene yi nga xam ne sumb na ko ci liggéeyal Serigne Touba suñu borom kàtt na ko ba mu àggal ko ni mu ko bëggee ak mboolem njaboot gépp ci noonu itam lay nuyoo suñu kilifa bi Serigne Abdou Jaxate xalifa Serigne Mbaye Jaxate moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu dolli ko wér ba mboolem li mu yéene liggéeyal Serigne Touba ci keppaar Serigne Mbaye Jaxate gi mu àggale lépp ci wér dañ fekk te tàggut ànd ko moom ñi nuyu mboolat ñi fi teew ñëpp di ay mbokk di ay kóllëre di ay mbokki taalibe ci bis bu màgg bi nga xam ne ñu ngi koy defal suñu kilifa bu baax ga di Serigne Mbaye Jaxate ci dëkk bu tedd bi nga xam ne dafa bokkoon ci pàkki Serigne Touba yi ndax li ñuy wax njëlbeen fii la ko defee ndax wax nañ ne bi mu am lu tollook ñetti weer am nañu ne lu ko yées lañ jógee Mbàkke ñëwoon fii ci Xuru Mbàkke ji nga xam ne liggéey bi nga xam ne soxna Jaar liggéey na ko lépp fii la ko liggéeyee suñu borom dafa dogal na liggéey bu mate Poroxaan waaye ci pàkk bi la ko liggéey fi la téye woon sàkket wa te am bi mu naan door rek ngi bi ak néegam tamit ci kaw suuf yàlla dogal na fii la feeñe fii lañ xam ne fii am néegam la bu nekk juróom-ñetti at doog fa jógee dem Poroxaan Serigne Touba nag bi mu fiy nekk ak soxna Jaar bi mu fiy nekk ak Maam Mor Anta Sali yàlla dafa dogaloon nag am caatam bu ñuy wax sëñ Abibullahi feeñoon fi waaye moom dafa teeloon a làqu
moom nekkoon ku yéeme koo xam ne wax nañ ne bi muy raam dañ wax dañ daan ligg muy tari alxuraan ci kiimaan bi mu kiimaan li war a sañ ñu denc mu wàcc fi liggéey ñu dencoon ko fi li war a sañ dëkk bi nag bi sëñ bi demee ci liggéey bi moom sëñ bi mi ñu denc bi daf ko daan feeñ naan ko dafa bëgg wéttal ndax kon feeñ dafa bëgg wéttal ay yoon sax wax nañ ne feeñ na ko ba ni sëñ bi liggéeyee ba ñëwaat Sénégal ba dem Mauritanie dem ci yeen Jolof ba ñëwaat Njaaréem mu dellu feeñati ko bàgg ci moom ne ko de nii ma def sax de fekkoon ne maa la mujj ginnaaw du ma la ko def loolu moo tax sëñ Amadou Bamba yabal fi sëñ Mbay Jaxate 1918 ne ko boo demee nga sañ Xuru Mbàkke nga wétti lim Abdullaahi ñun loolu moo ñu fi indi kon loolu mu fi bàyyi sëñ Mbay Jaxate mi nga xam ne la ñuy màggal nag moom dafa bokkoon ci sampi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne sëñ Tuubaa da leen sampoon tegoon ci ay barab ñu koy bayal ci waaram bi li sëñ Mbay Jaxate waxe sëñ Tuubaa naan ko fu nekk de teg na fa kóoyam jox ko xontu bu doy te xar bu nekk bu ne yaayu ndeyam na ko booy sëñ Tuubaa noonu la ne bu comme defar ba àgg rek da lay yóbbu ci barab teg la fa dafal la mbooloo ngay continuer liggéey bi mu daan def loolu liggéey boobu moo ñu fi indi bis bii nga xam ne moom la ñu woote nii nag suñu waajur ya ñoo ko tàmbali woon amoon ci ndigal waa Kër Sëñ Tuubaa ñi fi nekkandiloon yal na leen yàlla dolli leer ginnaaw bi ñu fi jógee nag ñoom ñu continuer di ko def ànd ak suñu kilifa gu baax bii fi nekk tey di sëñ Abdoulaye Jaxate ñu wax ci njëlbeen gi da defal njot nag ne képp ku fi teew suñu borom mën na laa suturaal ba say aaji dana faju ndax borom kat dafa am lu mu waxoon ne kuy saa xarit baate ngay saa mbokk foo mën a ne dikkal te may ma liggéeyu cant baa ma bala may yaay ngi may wër te may woo gis sas la wure ku dikk bay la ma boo la tee ma bay la si la kon nag jàpp nañ ni képp ku fi teew suñu borom mën naa faj say aajo te fépp foo mooy nekkit bu sa xel demee ci moom nga teewlu ko ñaan suñu borom ci barkeem yàlla mën naa faj aajo jooju ndax mooy boo la tee ma bay la si googu moom waaw kon boog ñu ngi daal di wax daal la ni ñu ngi ñaan mboolem koo xam ne teew nga fi rek suñu borom faj say aajo ci barke Sëriñ Tuubaa ak ci barke borom bis bi bi ñuy dugg si ci dëkk bi gis nañu teen ñu ne teen ñu sëñ Mbay Jaxate la bëggoon nañ tamit nga leeral ñu foofu waaw teen bi sëñ Mbay Jaxate sëñ Tuubaa ko joxoon ndigal mu gas ko ñu tudd gas ko bi mu ko gasee ba ndox mi génn mu tàng ci daal ko yóbbu Njaaréem fekk sëñ bi ñaan ci daal na ko tudd naa ko biiru si sukkuri mooy teenu cant mu daal ci ñaan ci ndox mu delloo si ko sotal ko ci teen bi ñu doog ci commencé ci xewul moo tax moom teenu faj aajo daal ndax naa la nit di jóge bu ñëwee di ci ut ci ndox mi di ci barkeelu di ko denc soo demee ba gis aajo bu la kii nga yéene ci jëfandikoo teen bu am solo la boo xam ne sëñ Mbay Jaxate moom ko ci ndigal sëñ bi ñaan delloo ko ci biir teen bi ko biiru sukkuri ci biir wax yi nee nga Sëriñ Mbay Jaxate Sëriñ Tuubaa moom moo ko yabaloon fii ngir mu wettali sëñ Abibullaahi di kenn ci rakki Sëriñ Tuubaa ndax sëriñ bi fekk na ko fii wala ci yabal gi rek la yam sëñ bi ñëw na fi ginnaaw bi nga xam ne yabal na ko mu ñëw fi 1918 moom ñëw na fi seet si ko fukki fan ak ñaar ci weeru digg boo xam ne moom it suñu waajur bu baax sëñ Siraaj Jaxate moom moo koy màggal fukki fan ak ñaar ci weeru digg xam nga sëñ bi boobu comme mi ngi ci résidence surveillée li ñuy wax moom lu mu wala mu génn day doon laaj ndigal tubaab bi suñ Balla Coré moo bindoon këyit boobu sax tubaab bi mën koo may ne ko waaye nag taksaan lañ ko mayoon ne ko bu jeexee rek na nga daal dellu siwaat yaa ne sëñ bi xëyee na Njaaréem 1900 ginnaaw bi mu sancee ba sëñ bi sancee ba nag ñëwee na jóge na Njaaréem ñu ngi jullee fi yor jullee fi tisbaar ak takkusaan daal di yeesalaat bu fa ne barab yi daal xaman ko bu ci nekk mu leeral ko nag fii la abi bi nekk man ko yëpp moo ñu demee nii daal di doog a delluwaat Njaaréem ginnaaw bi mu sancee 1918 loolu fukki fan ak ñaar ci weeru digg xam naa du sori ay 19 wala yooyu la macha allah kàddu yooyu daane leen ngir soññ taalib yi waaw di leen soññi rek di fàttali suñu bopp leen fàttali li ñuy indi ci àddina te bàyyi ñu loolu rek moo taxoon sëñ bi di sonn sëñ Tuubaa ñu noonu dem ci géej gi tukki bi lépp rek bëgg islam ju sell taxaw fi te yàlla dogal na mu réussir loolu kon ñu desee nañ gën a topp am njàngaleem rek gën a dellu ci ay mbindam
di gën a dem ci njàngaleem rek di gën a góorgóorlu ci liggéey di sàkku lu lew di jàmm suñu borom daal lay fàttali sama bopp di ko fàttali ñëpp. ko tuddee moom da nga naan Xuru Mbàkke ba ne Xuru Mbàkke yaakaar naa da nga naan Mamour Anta Sali da nga naan Soxna Jaara ndax 1918 ci lañ ko dekkalaat moo doonaat sanc bi ñaareelu sanc bi ndax Mamour Anta Sali moo ko sancoon ginnaaw bi Maba Jaxu wootee guerre ba te boori Poroxaan nga fi ñu wax kër Maba fi la Soxna Jaara jóge woon ak Mamour Anta Sali bi ñu demee dañ fee bàyyi woon seen jënn rakk ju ñuy wax Mame Balla Habibulaay waaye Mame Balla Habibulaay moom mu fi bàyyi woon nag dañoo wax ne waxtu wu nekk dafa daan feeñu ku tedd ki di ko wax ne donc bu ma sañoon da mu wutal ku ma wéttali am ñoom dafa mel ni kon bi ñu tuuxoo Xuru Mbàkke jóge fi benn bàmmeel boobu rek lañ fi wàcce woon wax nañu bàmmeel boobu nag mooy ki ci nekkoon mooy Mame Balla Habibulaay moo daan feeñu ku tedd ki di ko wax ne bu ma sañoon da nga mu wutal wéttal ba ku tedd ki mel ne ku ko wax ji léeg-léeg bu ko feeñoo mu néggandikuwaat ay jamono ba ci bu mujj bi nag mu ne kon ni nga ma wane ginnaaw ma lay wutloo wéttal wutalu góobu yow soo ma wane woon ginnaaw man du ma la def noonu wax jooju nag ci la ko duggee loolu fekk boobu nag mu ngi njariñ ci la yebal sëñ Bay Jaxate 1918 mu ñëw sancaat ko bi mu koy sancaat tamit dañu wax ne ku ñu wax sëñ Balla Fall Xellari moom moo dëkkoon Caaxo dëkkandoo Mamour Anta Sali la fa la teen ba nekk boobu wax nañ ne am na téeméeri at ak ñaar fukk téeméeri at yi daal nee nañ toppoon na lu bari te moom comme dëkkandoo Mamour Anta Sali la woon moom moo bi mu ñëwee moom la ko sëñ Bay ja moom la ko sëñ Tuubaa boole woon ne ko ba àggee da nga koy laaj soo àggee moom daan la wan fan fi barab bi toll bi mu ñëwee itam di ko seet ba gis garab gi wén la wala nem na lu ci mën am ci wuute bi mu ñëwee natt 2 mètre ci côté ndeyjooram bi mu gasee ci la ne ba am tegtal yoo xam ne moom xam ne ni fii la ko dencoon moom ak Mamour Anta Sali ñu feeñal barab bi foofu sëñ Bay Jaxate natt luy tolloog 2 mètre rek boo xoolee kër gi ak barab bi sax sorewut ci la natt 2 mètre daal di samp foofu def fa daara di fa jàngale ak di fa bay nekk googu mu fi nekkoon di jàngale ak di bay moo dem tey ba waral amuk dëkk bi xam ne sanc googu moo dem ba waral amuk dëkk bi wax nañu sëñ Balla Fall Xellari sax bi mu wanee barab bi yàggatu dara dafa génn àddina nga xam daanaka loolu rek la doon xaar daal waaw te sëñ Tuubaa moom lu mu bëgg rek lu mu ne la def ko rek bu lu ko sëw fin mayee loolu dana am ndaxte du bëgg lu mënul nekk ñaari loolu mooy waral sanc dëkk bi nag ci ay xéewal yoo xam ne dinañ dégg ñu ko fi wax loo xam ne léegi dañ ko dégg suñu waajur ak yu demee noonu wax nañ ne sëñ Abdul Ahad mas naa ñëw fi yor bu bett sama waajur nee na fi la ko fekk ñu ñëwee dugg ci barab bi génn daan ne barab bii di lu fi waay ñaan may te dañu la ko may te ku fi jégul daañu la jéggal mooy foofu ñu denc kii Maam Habib bi chauffeur bi sax wax na sëñ Modou wax na ne moo ko njëkk wax bi mu génne waaye bi suñu blaat ñëwee sëñ Modou bi mu ko laajaatee def na ko waaw maa ko dégg coow sama nopp bi di waaye gis mu ko jar wax nañ ne bi mu demee tamit ci la ko daal di jaar ca sëñ Sohaybu daal ko koy nettali wax ko li nga xam ne moom la yëg Xuru Mbàkke ba tax tey mu xëy suba teel ñëw fi sëñ Sohaybu dafa wax ne sëñ Abdoulaat du gént day gis ni chauffeur bi taalal oto bi wax nañ ne amoon na lu moom ab génnam bëriwul woon ak dëddu addina wax nañ ne am na lu ëpp 4 fukki at yoo xam ne mësul génn Touba keroog la ne chauffeur bi taal chauffeur bi nee na ñuy dawal jëm sowu bi waaye mi ngi jaaxle lool sëñ bi di lu man 4 fukki at yoo xam ne génn tey ji ma taal oto bi di génn mu jaaxaloon na ko biñ dawee ba tollu Xuru Mbàkke ci la ko joxañ barab bi ne ko jaaral fii moom tamit ci la daal di ñëw ziare vraiment wax ne ku tedd ki daan wax na Xuru Mbàkke gaar bu ñu muur la ku amul muur doo fi dugg moo tax fi ne mi ngi nekk diggante Touba ak Njaareem nit dund na ba am at yu bari di ko yéene rek waaye ñaare balay xam ne Xuru Mbàkke ngi fii da koy passé bu jëmee Touba ñaare bu jógee Touba tam balay seetlu ne àgg na Xuru Mbàkke fekk na passé na ko moo tax tawfeex a fi indi suñu borom waaw suñ Saliou Mbàkke wax na ne barab la boo xam ne suuf sa ko fa teg sa tànk suñu borom daañu la doon la jéggal si ay bakkaar wax nañ ci ay wax yi ndax wax nañ ni ku tedd ki buñ ne Mbàkke Bawol la feeñu jamono tamit ku teel a ñëw Xuru Mbàkke la
waaw ko teel a ñëw Xuru Mbàkke ndax diggante barabu Maam Balla Habibulaay boobu ak barabu Soxna Jaara diggante boobu loolu ñuy wax wat mbootu nga xam ne xale yi bu ñuy jàng dox ak yooyu loolu moom wér na ne foofu la ko defee moom kon ku teel a ñëw fii la Soxna Jaara tamit fi la doon tëye sàkket bi ci lu wóor teen ba mu daan roote tamit mi ngi noonu ci Caaxo ndax ay dëkkandoom la ñoom Maam Mor Anta Sali ñoom foofu lañ fekk Caaxo dëkk bu yàgg la ñoom bi ñëwee ñoom ñoo sanc fii waaye comme fi amul woon teen ñoom Caaxo la Soxna Jaara te ca roote ji ca teen boobu ak la mi sori wax nañ ni sax jamono yu mar daan na àgg foo xam ne soxna si bu masaana ñëw ak dongo yi day ñëw rek yu wàcce yar boppam ba nit ñi mën koo jot buñ tàngee naan daanaka day jugaat demaat ak paan bi xam du jote sax yenn ci kaw boppam la lañ koy taxaw naan ko mu dellu rootewaat andi tolloon nañ foofu moom ci sawaram ak mën a rootam wax nañ ne am na comme nekkaloon ci kër gi da ko mujjoon yërëm ci root gi ndax dañ daan bàyyi ba guddi bu guddi soxna si jug ndànk root ndaa yi ba mu fees dell bu ñu yewoo gis ne ndox mi ku ne naan lu root lii lu def da fekk ne moom ci guddi gi la daan jóg root ndaa yëpp balaa kenn jóg fekk ndox mu doy am ci kër gi wax nañ ne am na soxna su ko ci yërëmoon ba taxoon mu denc goj bi waaye bi mu jógee guddi gi baaxoo nam def nam daan def bi mu jógee gisul goj bi wax nañ ni siru rabalam yoo xam mag ñi xam ne loolu luñ fonkoon la moom la xottate ba mu am ci lu day ni ab goj mu dem yor ko simiñ ba mu doon xare ak kii ba gaal ga loolu tamit fii la woon ndax booba daa fàtte fat matt te baaxoon na waxtu wu nekk rek buñ ginnaaw ci ngoon gi mu taajal borom këram kafe te xiin wi léeg-léeg mu demee noo xam ne dana bett mag ñi ba lobb yi ñu doon def ci kër gi buñ jot rawale bu taw bi yebbalee lu mel noonu du mën a am loolu moo doon sababu loolu te comme tàmmal na ko lii bu ngoon jotee moom ab taw moom munul war yàq loolu tax mu dem yebbi ay yéreem jël simiñam tojate gaalam loolu nga xam ne borom këram tàmm na ko xaar te wax ko ak lu man di am loolu du ko def loolu Xuru Mbàkke yi ci bëri Xuru Mbàkke la wax nañ ni sababu demam tam tukki bu metti ndax fii ba Poroxaan te boobu waruwaay yi demi wut nii ak yooyu tawat jëm fa jëlee daanaka yàggatu fa dara moo waral moom mu des foofu Maam Mor Anta Sali daal des deqali moom ñu waajal ko foofu yooyu daa waxtaan dañoo bett waaye bokk na ci yi nga xam ne rek yi ñu leer loolu xam naa ne waaw taalibe yi moom dañuy soññaale suñu bopp ñun ñëpp ak góorgóorlu comme ni nga xam ne nit ñi bëgg nañ lu baax nit ñi bëgg nañ lu baax dañuy ñaan suñu borom dimbale ñu lu baax nag bëgg ko moom tawféexi suñu borom la tawféexi suñu borom tamit bokk Sëriñ Tuubaa loolu tawféex gënu koo màgg ku ci bokk boo góorgóorloo dara rek suñu borom dana la dimbale nañ góorgóorlu ci ak njub góorgóorlu ci dolli ko xam-xam góorgóorlu ci jaamu yàlla kem suñ kattan suñ kemt lay kattan loolu moom luñ ci gën a dolli ko nanu wóor na ñi ngi gën a bokk ci sëñ bi lu nit gën a set di ko gën a jege lu nit gën a taq di ko gën a sori te ku ne xam na bunt yi ñuy seete ku ne xam na tamit fa ñuy taq kon moytoo fi nekk rek ak jublu aw yow lu ci nekk nag moytu ga yàlla nañ suñ borom dimbale ndax moytu taxut a mucc wut gi aw yiw tamit yàlla nañ suñu borom dimbale ndax wut taxut a am waaye nañ jéem a wut tey jéem a moytu rek yàlla nañ sëñ bi dimbale waaw ci kàddu sëñ Bay Jaxate taalibe moom bala ma ñu tig taalibe parce que dafa ne weesul ma képp ak lu nekk ak fépp dëddu te wut ka bind képp ak lu nekk ak fépp doo waru kon xamal ni képp ak lu nekk ak fépp mbind la kat te mbind nag loo ko naw ko bind ko gën ku dégg wax ji te def nag kum xelam mëtagut day wax ni kii weesu nab sangam te nag dana fen yàllaa di ab sanga yàlla baaga di goj te yoona di dëkk booful ñàkk xam ak a bon murit bu ndaw dëgg boo ne yàlla xel ma gëlëm ngir bëgg caa jëm bàyyit sangam te nag du ko mën ndaway gisug bënn ndox may xor-xoree ko melax mu tëb ne day naan ngir ak dox ba day ca ikon te xam ne yàllaa di ab teen it sëriñ di gojam ku bëgg roote lu dugg day nelaw di xaram moo tax jubóokub sëriñ ak yàlla dem jafe na ngir ab sëriñ dafa sew mbir yàlla it dafa jan sëriñ dafay nuru sab nawlee ko mel ne sa kem teb goj catam laa ngi ni mujgaa nga xooje ca bën ku yeewul dëgg loo jëf-jëf yam ak ku jëful bul soobu dex te mënoo ndox yow ba mel ni ko jën
ku teel a xëy te ëwoo sa ngir yam ak ku xëyul ku dox ba sànq te yëgoo boo yóbboo ba na woon jàppal ci sa sang biir ak bitti aw ndigalam mu làppatoo la féppee yàlla jox la gërëm ku am ci yàlla lu toll ne fépp sanga la may kookee ko lay mën a may nag yàlla da kon yàllaa di ak bënn yónnin bee di baagi matim sangee go jom bu ko jot yoral te génne lu gën loolu ak soñña la ci diggante nit ak taalibeem waaye sëriñ bu mat sëriñ waaw sëriñ bu mat sëriñ lay sonni ñu doon ci màggal gi teg nañ ni fu ñu war a teg bu ñu ñëwee ay seeni soxnaak seeni lépp ba seeni yaay ku lim nag juum lépp lu sëñ Modou jur muy xalifa bi xalifa sa kër baayam muy Abdou Jaxate ma nga këram sëñ Jiili Jaxate sëñ Seex Jaxase sëñ Saam Jaxate kon fii moom xam naa ko bari ku ne jaar naa sa kër nuyu la wàccoog yow ziar la di la ñaanal ni ba fàtte woo leen ñun duñu leen mës a fàtte ndax ñeen ñi moog yéen waaw ndax fukki doomu sëñ Touba tamit benn ma nga fa waaw sëñ Touba ki ci bunt bi moo ni woon nañ ko def ci njigis gi ndax mën na kanam mën na ginnaaw fii mooy sama dëkku maam waaw kon sama baay yi fi tëdd seeni xol sedd na sama maam yi fi tëdd doon liggéeyal sëñ Bay Jaxate seeni xol sedd na ndax yàlla na suuf gi sedd si seen kaw waaw ak ñi fi mujjee tëdd barki démb rek jëlee nañ ku wàcc liggéey Dakar indi ko fii boobu oto yi daa ñàkk ñu tere waaye fexe nañ ba mu ñëw ñu rob ko ci Xuru Mbàkke gii kon nag ñu sant xalifa dëkk bi sëñ Abdou Jaxate mooy xalifa sëñ Bay Jaxate tey fattul kenn lu ñu xewle ak lu ñu mën ak yitte bu ñu am man de sama téléphone bi bu ma ko jëlee képp ku ma ci woo wax la sama tawat wax la sama yitte nee nga ma ni nañ ñaan ci barke sëñ Bay Jaxate li nga bëgg di ko am kon nag sant naa ñëpp. siyaare bu baax siyaare sëñ Jili mi ñu fekk ci kër gi siyaare ji yaayam soxna Ndey Touré di ko ñaanal yàlla mu yàgg ci kanam njaboot gi sëñ Jili de moom dafa naqaree xam Jaxate xam naa ne nii mu mel rek la mel waaw nii mu mel rek la mel te nii la war a mel ndax yaayam moom dafa oyofal boppam doo ko gis ba ne kii ci këru sëriñ la jóge ndax fu mu dem rek wàcce na boppam kon ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér dëkk bi nag day dëkk boo xam ne moom dafa naqaree xam waaw nee nañ nag Xuru Mbàkke gi am na nu mu doon demee tey jii mooy gën a feeñ Poroxaan waaye nag ci kanam lañ koy xam xamaguñ ko nii waaye ci kanam lañ koy xam te ñu ngi koy bëgg a xam ndax teen bii di teenu Maam Jaara Buso biñ ko gasee ba di ko màggal léegi tey ñu xam teen bi sëñ Bay Jaxate nag moo waral lépp ndax sëñ Abibulaay mais ca buntu ba mooy rek sëñ Touba Mbàkke sëñ Touba am na fi fukki doom ak ñaar fukki doom ak benn waaw kon Xuru Mbàkke gi moom wax dëgg yàlla boo fi wax dangay wax rek waaye mënoo fexe ba xam fi dara ndaxte ñun Xuru Mbàkke gi daa suñ cosaan la te sama baay Daam Géey fii la nekkoon fii ci raay bi la nekkoon mbiligee la dëkkoon teen bee buñ ko gasee tey sama baay Daam Géey tax ba mu demee Cheikh Abdou Assis Fall laaj ko ndigal daf ne ko xaaral ma dem ci sëñ Saaliw Mbàkke ba mu demee ci sëñ Saaliw joxe ndigal ca teen ba ba mu ko ca joxee ñu gas ko ba mu bënnee ab bidon 20 litres lañ ko yóbbul ban ko yóbbulee sëñ Saaliw ñaan ci boole ndoxum Poroxaan ak ndoxum teenu Maam Jaara ba ne ñetti ndox yii mooy ndox ma ca Madina waaw ndax nañoo boole Poroxaan boole teenu Maam Jaara bi ci Caaxu boole teen ba ca Madina kon teen bi ku ci naan rek dem nga Màkka waaw kon ñu ngi sant bu baax. xewal gi ci àdduna gépp sun Maam Jaara ko liggéey liggéeyam Sëriñ Bamba xajul àdduna ma nga nuy nekk yemal xayaam kon jaaraama Maam Jaara ma féeru Poroxaan ku sant yàlla sunu borom rek sant yonente bi rek war nga ne jaajëf jenn jigéen ji muy Maam Jaara bu sa Poroxaan maami Sëriñ Fallu laay ngëneel yàlla waliyu Sëriñ Bamba wi man sa kanam man sa ginnaaw loo sant yàlla mu ne waaw lii lépp liggéeyu Maam Jaara kon noo ngi leen di ñaanal rek nu yàgg cee xewlu rek defarug àdduna defarug alaxira ba ñibbi àjjana rek ci kanamu Maam Jaara barkeb Sëriñ Tuuba Fallu aw bu sa jax réew bi ballaak maaram ay saak Sadio Maam Mor Anta Sali Siin ba Maam Ballay sama ca ngay Maam Maaram yal na jàmm yàgg Seex Muntaxa yàgg fi lool Mbàkke teenu yàgg fi téer yal na fi yàgg teenu yàgg fi téer ndax moom lépp lu Sëriñ Tuuba naaloon rek
bàyyi mi baax yu tedd yeen naan ko rek muy Serigne Bassirou Fatima du maam Serigne Fallou na ko woon sag ay du ay kenn yow Serigne Bassirou sag ay dana ñëw mooy ayu Serigne Bassirou gii di Serigne Mountakha mi toogal Serigne Bamba toogal maam Moranta Sali Sine ba toogal maam Balay sama cangay toogal maam Maram yal na fi yàgg teenu yàgg fi teer bu fi yàggee rek lépp defaru jaajëf Cheikh Mountakha soxna Ngoos Fall Tabara Fall Laylatul Qadr macha allah. waaw fii moom maa ngi fi doog a ñëw wax dëgg yàlla fii màggal gi moom macha allah wax dëgg fa yàlla neex na te maanaam fii daal bu fi ñëwee di nga yëgaat leneen ci sa xol te maanaam di nga xam ne daal moom Serigne Touba rek kay dëgg te macha allah daal yàlla may na ko trop ndax Xuru Mbàkke wi moom wane na ko macha allah. macha allah gis nañu ñu ngi Xuru Mbàkke tey ñu dox tuuti ñëw fi ñuy wax Caaxo muy teen bi nga xam ne fi la Soxna Jaara daan rootee tey mu jaral la nga ñëw fii lan nga yëg. di yëg contentement ak mbégte yëg ne xañ na Serigne Touba moom yàlla may na ko mais may na ko way jur woo xam ne si tamit jigéen ju nekk war nga koo roy ndax tey mën nañ ne jigéen mooy lépp ndax yoonu murid wane na lépp ndax tey buñu ne Serigne Touba xol yëpp day féex mais buñu ne kan mooy way juróom di nga xam ne Serigne Touba moom xañ na ku yàlla baaxal la mais tamit yàlla tànnal na ko way jur bu baax ndax ku xool fi Soxna Jaara daan jóge di dox ba ñëw fii nii pour wut ndox day sukk donga yëpp di tànk di naan mu jeex mu ñëw duyaat mu di ko def noonu ba donga yëpp naan ba màndi mu doog a te du ko yàqal daraam daal mu doog a fas yéene toggal borom këram ak i dongaam ak i dëkkandoom nga xam ne macha allah daal ba dëgg yàlla ñun ñëpp war nañ ko mën a roy. ngir jeexal mel na ni jigéen ñi mën nañu royee ci Soxna Jaara déggal seen borom kër waaye tamit di leen tarbiya. waaw loolu moom dëgg wér kee nga ndax Soxna Jaara ku ko xam ko ci liggéeyal borom këram jaamu yàlla fonk ay dëkkandoom ak i dëkkaaleem te histoire am lépp loolu ngay dégg ñu di ko wax fonk ay waxtu julleem topp ndigalu borom këram respecté ay dëkkandoom ba pare fonk liñ naan wujju moom mu def leen ay yaay kon kooku royukaay la. soññee la ci mboolem jigéen. waaw jigéen bu nekk war nga koo roy jigéen bu nekk war nga roy ci jëmmi Soxna Jaara ci sama bopp laa koy commencé ñun mbokk jigéen yëpp war nañoo roy tey bu ñëwee ci dëkk bi sell bii nii ñëw ci teen bi mu daan rootee war nañoo xam ne lépp ndigal la jigéen lépp lu mu am ci néegu sëyam ginnaaw bu jaamoo yàlla ba pare neen li koy jàllale ci borom mooy topp ndigalu borom kër kon ñun jigéen ñëpp nañ topp suñu ndigali borom kër te xam ne soxna si li mu am rëy na donte mënuñoo am li mu am mais mën nañoo topp ci tànk yi ndax lu baax li yàlla moo koy maye te mu ngi fi ba léegi te du fi jug abadan. macha allah jërëjëf ñu ngi lay sant baax di la gërëm. waaw man tamit maa ngi kontaan ci ñëpp daal di ñaan yàlla lépp luñ fi ñaan tamit na ko yàlla nangu fulal ñu ko ñun ñëpp. jërëjëf merci beaucoup. ok. barab bi daal barab bu yi gën a am maanaam ci yoonu murit bu ñuy wax yoonu murit barab bi tax ndax bi Serigne Touba gane àdduna foofu ci Mbàkke ci stade bi ñuy defar ñaari weer fan ak juróom la am suñu borom xam si moo tasali na ko Xuru Mbàkke mi la doon si ak sa njaboot ci la si moo tasali ñëw Xuru Mbàkke wax nañ bi fi ñëw mi nga doon fukki dong ak juróom waaye boobu dong bu ci am fukki at ak juróom amut kon boobu ay gënoon la àndaloon man nag Soxna Anta Ndiaye ak Soxna Fatou Issa Diop 1853 ba 1864 11 ans yooyu fi Soxna Jaara def ak Serigne Touba teen bi ci la Serigne Soxna Jaara daan root ci saayir boot Serigne bi ci ginnaawam wax nañ bi Serigne bi amee juróom-ñaari at ci saayir ànd naag Soxna Anta Ndiaye root ci teen bii baag bi daanu Serigne Touba daa fudd Soxna Jaara gas mu ne ko mën Ahmadou bu fekkee rek muy feeñal geneen baag bi wax nañ Soxna Jaara da koo wàccee mu yor loxoom baag bi génn Soxna Jaara bootaat moo tax bi Soxna Jaara tamit ba am sax ba mu dëgër mu ne ko kaay ma dénk la si mag ju baax ji bu la diggalee sa baay diggal nga def ndigalal baay xanaa la yombut waaye boo xam ne Sëñ Tuubaa faat na waaye bi Soxna Jaara bi sëñ si Anta demee ba dëgër dana ko si Anta kaay ma wax la mun naa mën a ko li ma yoroon dénk naa ko maam Thierno li ma yoroon muy ngërëm may naa la ko njaay ko njëkk Cheikh Ibra ko loolu leer na Dakar googu yi ngeen seen foofu Soxna Jaara wax nañ ne lépp ci bu Soxna Jaara bi sëñ bëggaan jël ween ci say rek foon ko mën a waxee fi la ko doon joxe ween wala bu ñëwee teen bi bu Soxna Jaara day daal di fab Ahmadou wax ci fa muy raam foofu la jàngee raam kon daal fii bu fi amutoon fenn am fii mooy yoonu murit Sëriñ Tuubaa moo wax ne Xuru Mbàkke gaar bu mu doo fi jaar
Sëriñ Tuubaa moo wax ne Xuru Mbàkke gaar buñ muur la ndaw lu muur doo fi jaar ku ñu taxal doo fi jaar man nga am paas dem Màkk am paas dem Touba am Porokhane am paas dem Porokhane waaye am paas ñu fu mu ne fii Sëriñ Tuubaa fi indi nit du paas du oto du xaalis fii moom Sëriñ Tuubaa fi indi nit kon yéen ñi fi ñëwit da ngeen xam ne bu déwénee da ngeen xam yokk ngeen fii moom ku fu waa mën a ñëwoo fi demoo ko fenn moom ndax fii mooy nday mbir mi fii daal mooy Xuru Mbàkke Sëriñ Tuubaa fi dañu fukki doomam ak benn wax ne sëñ Bay Jaxate Xuru Mbàkke mën a kam bugal xamu ko keroog bi koy seex nañ Cheikh Ibra Fall wax nañ Cheikh Ibra Fall de dafay dugal fukki tànk ak benn ñëpp faatu sëñ Fall de ko di ko seet si na ko sëñ Fall sëñ Cheikh la toog ba caag mu ne ita Sëriñ Tuubaa nga may xeeñ mais ñu génn sëñ Fall mu yor af so ngëlem war ko ñoom parce que Cheikh Ibra danañ ko wàcce tànk nañ ko daali karbat boobu noonu sëñ Fall soloon wax nañ jéeg bu mu jéggi rek dañ ko këpp Cheikh Ibra na ko gis dem sawara bis ko sëñ di ko Cheikh Ibra dalee ba ngoon jot mu ne ko sëñ Fall doon say tànk mu ne ko damaa dégg ñu sa baay Cheikh Ibra dangaa dégg ñu fukki tu tànk néeg góor ñu faatu mu ne ko doomu yàlla yi doomu yàlla moom daa rëy Cheikh Ibra doomu yàlla daan wax maam ñi liggéey sëñ Tuubaa doomu yàlla leen wooyee mu ne ko boo gisee nañ sa fukki doomu tuuti benn ñu dañ leen fa yam la xiyam bu fekk Sëriñ Tuubaa yi benn yee dekkee jëm àjjana dama bëgg ba léegi sama fukki tànk boobu di jëm àjjana kon xam ne waaye nag naa ci rafetal sëñ Fallu bu ñëwee noppee gi Sëriñ Tuubaa noppee gi Cheikh Ibra set bay njëkkatu yaa koy jur fii la ko sëñ muy laaj wa kulli xaburan fa inni mulim wa kulli mu'inan ala man labib وكن مغترا لي فإني شيم وابلي سلام وابلي تخن ونوّر جناحني وشدني ألم وابلي سلام وابلي تخن ونوّر جناحني وشدني ألم وابلي نجادا وزدني ولا واسلي أموري وزدني نعيم واغرج وزدني أولاد وابر شقامي وفرج خمام ولا تغصيني في مالك ولا تبتلني بكون لئيم فإني لئيم عذر الأوى واسن ولكن إلى الأدم وأبية أبونا وخدا لنا ولمن لأدن يشتخم وسلم صلاة على المصطفى وسلم سلاما عليه يدوم وسلم صلاة على المصطفى وسلم سلاما عليه يدوم barke borom Tuuba من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعت محمد يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعت محمد بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم خاد للأمان الحمد لله على الكتاب مع سفيه مسلم الكتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وصورا ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا سفينا المقدم عند الذي تزكو لديه خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الآدي والعزى وجنتي وعلي وصحب الأبرار في الآل والمال بتكرار
هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر نويت من سلام خدمة تسر مصطفى به كفيت ماسر خدرمت من رب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني صدمة أحمد على خروج من درر وكل سوء وعناء وخرر أذكر شكرا يجر صيدا بسر ولا يجر نهوي كيدا حمدا وشكرا لا سما برورا رب الورى وسنسى خرورا فقمت ناسما لسل مقدما مصليا بعلى من قدم مرتجيا كوني خديما أصنع وأن أفوز بالمقر الأصنع ملتمسا من مالكي أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نسما مباركا يقل عذابا كما الذي كابدني عذابا أرجوسة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراخب في آجل كهاجل لراخب قد انصرفت للمراد قائلا مع صفاء بائتا أو قائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك الراجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك قائلا بارك بروم توبا يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير ولا اللهين لسواي مدبرا بما على سهر يدوم ضبرا مع توجه مكاره ليا باخ حبا بسكره وهو ليا أنه رديت وهو حني رادي بلا مكاره ولا أمرادي رد لخير جهات سيتانا من طيب الممر والأوتانا فر لخير جهات اللهين يسوقه لخيرنا المحين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي توفيق هاد قاده الإلهام قد أبدي عالي ما له بهام بدت لي اليوم بربي الخيب أعاسني ممن خلوا وقيبوا لا يتوجه للنهو مرحب حني مات مكاره وطهبوا سعادتي بخير معو كتبت وكوني الحبد القديم قد ثبت سكر لي ميسر العذير ما اختاره لي بلا مذير وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يميلي سمالي يا رجا يكني فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاه يا الله والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على نبي وسلمي واقض بي حاجة كل مسلمي ubal tëjal makk saañal madd sakk damañ fu lor di xaw ñu ci bay jabatoo ko la yow tijjil te ubbil te baddil saqi àlli afal wunti njariñ yëpp biir ak biti fekk natt yi lu ñëpp naa jafe naa xam mbaa ñu naa dafa të am ticc yàlla na nu koy am gu jàppandi lool mboolem ku nuy soxalub sox yàlla na seex la mu sox soxam ba dellu ca moom it tëf gi yee ko ci njël
yal na suñu borom yéwénal suñuy mbir na lépp nangu suñuy biir jub suñuy pexe jub naataa nga ñëw faw biir ak biti dëkk fi noonu walloo nu wërsëgu suuxal xaaju yëpp wu lew wu yàlla wet seddam mboolem xoli guy yetti ren tabbil ngërëm tabbi taw féex ak teraanga nu for tabbi cofeele nga ñaayo fanu gudd wu gën barkeeku yiw yal na takk ak jàmm tekki fi noonu te wàcc faw fi noonu naatanu dëkk fi noonu ak sëñ bi yàlla def ñaan taal